jàmm la sax dama doon envoyé léegi xaalis juum envoyé ko ci seen numéro. dégguma de. ma ne dama doon yónnee léegi xaalis. xaalis. waaw ma juum envoyé ko ci seen numéro ma bëggoon nga baal ma rek nga defalaat ma ko ci numéro bi. defal ndànk xaalis bu nga yónnee lan la CFA la wala euro wala uguier wala lan la. sëñ bi CFA laa la yónnee fukki junne 50 000 dama ko doon. fii nga ne yow Sénégal gii nga ne. sëñ bi. doo ma jàppale rek parce que dama ko doon envoyé léegi urgent ma juum envoyé ko ci seen numéro doo ma jàppale rek. alhamdulilahi rabbil alamin. sëñ bi. bismillah. sëñ bi doo ma réseau bi moo neexul woon. waaw je comprends mais doo ma jàppale rek nga defalaat ma ko transfert maa ngi koy xaar léegi. ma envoyé waat la ko. waaw nga envoyé ma ko waaw. waaw léegi yow ban numéro nga ma ko envoyé sama numéro ñaari numéro laa. waaw mooy numéro bi ma lay woowee nii. bi may woowee nii. waaw ci laa ko yónnee. waaw. papa doo ma jàppale ndax ki ma koy envoyé urgent la moom ku tëdd feebar moom laa doon yónnee xaalis doo ci jàppale. man kii tëdd feebar noonu man maa ko gën a feebar man yónni ma yow lii nga envoyé nii man biir na ma ni motuma sax ordonnance léegi nag damaa bëgg bul jeexal sa crédit perte nga sa xaalis ba pare bul jeexal sa crédit voilà yan de bugguma débat surtout leen sama numéro bul ma wooti ok mais moi la bul ma woo allo hay sant naa yàlla jul si